asalaamaaleykum mbokku dégg réew mi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar tey jii ci samedi gi yemoo ñaar fukki fan ak ñaar wala ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru juin atum 2024 tey nag ñu ngi fii ci Kaymoor li gën a waral ñi ñëw fi tey dafa am loo xam ne lu spécial la loo xam ne lu xewat la ci réew mi waaye ñoom tamit kenn demul ci ñi des ginnaaw muy hôpital poste de santé boo xam ne daan nañ dem diggante yu sori pour yóbbu seen i malade tey nag ñoom tamit ñu xool fippu ne néguñu ci daraay état waaye dañ ci jéemal seen bopp di ci nag ñu ci ñu jël nag ñaar ci doomi dëkk bi ñoo xam ne ñu ngi woon ci liggéey bi doon ci doxal di ci doxal ñu ci dañu njëkkee Jéeri Cissé ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay Abdou Salam. ñu ngi lay bàyyi nga nuyu suñu mbokki démbi réew mi. mbokk démbi réew mi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk trop ak santam di leen jaare di leen ñaanal jàmm yaram bu sax dàkk ci tabaski ki nga xamante ni moom la ñu génn di ñaan yàlla ñu fekkee ko ay at yu bëree bëri yàlla may ñu wér ak wér la sàmm njaboot gi may ñu ci warwaay jamono yi dëkkuwaay jamono yi yàlla xër ñu ci jaamu ko ñu ngi nuyu ñëpp di jaare ñëpp jërë ngeen jëf. bu ñuy tourné ci sunu ndeyjoor tamit ñu ngi fekk sunu grand Mamour Cissé di wax ne nag fii moom sunu dëkk la ndax fi la sunu waajur jigéen soxee ko Mamour ñu ngi koy wax Omar Nika ñu tourné rek sunu wetu ndeyjoor fekk fi Mamour Cissé ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay Abdou Salam. ñu ngi lay bàyyi nga nuyu sunu auditeur ak sunu téléspectateur. ñoo ngi nuyu waa Démbi Réew mi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu di leen sant. ñoo ngi nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu auditeurs auditrices yi di nuyu bépp kilifa diine kilifa aada yi nga xamante ni mooy nekk ci sa Kaymoor ak li ko wër ak ci Sénégal yëpp di ñaan yàlla mi nga xamante ni mooy borom jàmm yàlla defal jàmm. merci.